يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين mbokk yi nu jàkkaar lool ñu seetaan ci seen bii di Xam Sa Diine TV ñu leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer bu sell wii di shahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp lu ñu ci def ci lu baax yàlla na ko yàlla nangu te ful ko mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy ànd ak yéen ci ngoon gu nekk ci diiru weeru koor gi tey jii ñuy waxtaane jaamu yàlla ak weeru koor xam nga yàlla subhanahu wa taala moo ñu bind indi ñu fii ci àdduna li tax mu indi ñu fii tam mooy ñu jaamu googu nag warañu saa su ne nit ki su xasee mat mu kalaf rek ba suratu taklif daje ci moom su boobaa lépp lu yàlla tegg ci julliti dafay teggu ci koom loolu mu war ko saa su ne mu di ca góorgóorlu yàlla am lu mu ca dige loo xamante ne nii loo ci def rek dana la ko fay waaye nag bu weeru koor ñëwee daf koy ful weeru koor ñëwee loolu mu la diggoon ca jaamu yàlla yooya lépp loo ci def rek daf koy ful loolu lépp day delluwaat ci ngëneel yi xam ne weeru koor am na ko day delluwaat ci solo si nga xamante ne nii weeru koor am na ko mbokk yi xam nga yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee diine l'islam daf ko àndal ak juróomi ponk yooyu moo taxawal diine l'islam mooy fondement bi bu fekkoon ne l'islam da di am mbaar kon ñu ne ponk yooyu moo di fondement bi mu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaa zakaati wa sawmu ramadana wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila l'islam ñu ngi ko fondement ci juróomi ponk ba ci jëkk mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla seede ne muhammad yonent yàlla la ñaareel ba mooy nga taxawal julli ñetteel ba mooy ngay joxe asaka ñeenteel ba mooy ngay woor weeru koor juróomeel ba mooy nga aji Makka mbokk yi loolu di loo xamante ni lu mu ci mën di doon rek ci yooyu ndigal la lu jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala mu digal ñu ko waaye itam am lu mu ci digg ci ay yiw yu bare ci ki ko def loolu nag valable saa su ne ak jamono bu ne waaye nag bu weeru koor ñëwee comme weeru koor ngëneelam ni mu bare ak ay xéwalam ni mu yaatu loolu lépp dañ koy ful moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor yi jub si muy waxtaan ak saxaaba yi dina wax naa xat ataakum sahrun asimun mubarak xam leen ne day weeru koor mi ngi ñëw ci yéen di weeru tedd lool weeru barkeel lool faradallahu siyaamahu yàlla farataal na ngeen woor waaye nag wa man adda fiihi faridatan kaman adda 70 faridatan fii ma siwa képp koo xam ne jooxe nga ci benn farata mel nga ni ku jooxe juróom-ñaar fukki farata ci weneen weer kon loolu weeru koor rek ko am ngëneel yooyu weeru koor rek ko am kon nag bokk yi bu ñu wooree la nga xam ne nii mooy rafetal koor ga mooy góorgóorlu ca yeneen ya ca des ndax ponk lislaam yi boo ci bàyyi rek su boobaa mataloo kon mbaar mi ñeenti jën yi koy taxawal ñeenti jën yooyu bu fekkee benn dajee manqué rek mbaar ma du taxaw ba jub kon nag ponk lislaam yi moom juróomi jën la juróom yooyu bu ca manqué rek du jub kon nag ki nga xamante ne nii ma ngay woor waaye nag bu xëddee ba pare day tëddaat du julli fajar du julli suba ca waxtu
bu tisbaar jotee da koy fekk ci ay nelaw bu tàkkusaan jotee ma nga ca waajtaayu ndogg bu timis jotee ma nga ca ndogg bu gee jotee mu ne daa sonn kon ma ngay woor na mu ware waaye nag bu julli na mu ware su boobaa koor ga ba an mansuura lay doon dara du ci am njëriñ ndax li tax mooy koor ga daf koo joxul a taqwa bu amee taqwa rek dana góorgóorlu ci yeneen farata yi nga xamante itam mu ngi woor waaye nag bu nat asaka jotee du nat asaka ki nga xamante ni mu ngi woor waaye am na lu mu mën a demee màkk te demul màkk ki nga xamante ni mu ngi woor te tawhid amu ci dara ci xolam su boobaa koor ga du am njëriñ kon koor du phénomène mais ndigal la loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ni nii lañ koy defe kon da nga koy booleeg say jaamu yàlla ba mu mat sëkk mooy tax koor ga nga mën cee am lay jëriñ da ngay bàyyi lépp loo xamante ni yàlla tere woon na la ko ci bëccëg yi mooy tax koor ga nga mën cee jëriñ ndax képp koo xamante ni koor teewulaa wax lu bon teewula koo def googu koor moom xiif rek la ak mar kon nag woor ba ngoonte amoo ci lu du xiif ak mar loolu moom julli bu ne war na koo moytu kon nag bu ñu wooree nañ koy guddi ak ibaadaat rawatina julli waxtu yi bu jotee demal julli gi loo jàppoon bàyyi ko dem julli ji rawatina suñu mbokki soxna yi léeg-léeg dañuy ne ci waañ wi ne ci ndogg yi ba duñu tal julli wala ñu ne ci marché bi ba duñu tal julli te ñu nga jàpp seen bopp ñu woor te fekk na koor ga duñ ci am lu toll ni xolitu tàndaram kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la kon boo wooree la nga doon def ci lu baax danga ko war a yokk say julli danga ko war a yokk ba say nawaafil nga yokk ko parce que naafila mooy ndolen léegi nga gis koo xamante ni saa yu naafila jotee dana dem ca jàkka ji ca mbooloo ma naafila ci ànd ak xumb ànd ak coow la waaye nag julli juróomam du ko def ji ca jàkka ji wala boog sax du ko def fa loolu itam lu jar a bàyyi xel la parce que naafila itam du phénomène ak jaamu yàlla la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko baril ci weeru koor waaye yërmande nag tax na sax daawu ko dajale nit ñi di ko def ndax dajale nit ñi ñaar ba ci ñett yoon ñu commencé dajale mu bañ bu ko continuer muy farata te duñu ko àttan tax mu teg ko ci suuf waaye yow mi nga xam ne yaa ngay naafila ji nag kon yaa ngay def lu baax waaye nag balay loola na nga fekk julli juróom yi nga góorgóorlu ci ba pare ndax naafila mooy ndoleen te bu ëllëgee li ñuy jëkk a xoolal nit ki mooy ay julle bu ñu xoolee julli yi su jàggee ñu door a ñëw ci koor mais bu ñu xoolee julli yi jàggul su boobaa koor kenn du ko xool kon nag la ñuy jëkk a xool na ca nit ko góorgóorlu rawate nag bi mu wooree ndax lu baax lu nekk boo wooree nga ca war a gën a góorgóorlu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woor lu baree bari ci weeru saabaan ndax nee na ci saabaan la ñuy yëkkati jëf yi te nee na damaa bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf fekk man ma woor ndax boo wooree fekk ñu yëkkati sa jëf loola day gën a baax kon boo wooree di julli itam buñ ko xoolee day gën a baax boo wooree di saraxe buñ ko xoolee day gën a baax boo wooree di wéetal yàlla boo wooree di jàng alxuraan boo wooree di sàbbal yàlla boo wooree di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp rek dayoo ba dafay gën a yëkkatiku yàlla subhaanahu wa taala da koy gën a bëgg ndax ki woor ngir yàlla bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam ngir yàlla kooku rek yàlla gërëm noo ko desa lépp lu mu defalati yàlla rek subhaanahu wa taala yàlla daf koy yokk bonus daf koy yokk itam li nga xam ne mooy yiw kon ki nga xam ne def nga lu mu bég ba pare kon loo ca doliwaat ci yiw rek su boobaa loolu day yokk kon mbokk yi loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax kon mel ni egg si nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg mata def doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.